بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مجموعة جامعة Cheikh Abbas al Islamiyya, seen mbokk seen xarit Mouhamadou Bousayri ñëwaat nañu ci suñu darsu nettali li nga xam ne moo xewoon ca Karbala ci wàllu rey bi ñu rey al Xuseyn. ñi ngi yemoon ci bi nga xamee ni Xuseyn bàyyikoon a Màkka moom ak njabootam ñuy ñëw. Ubaydullah ibnu Ziyad yëg na ni Xuseyn mi ngi ñëw, mu daal di yebal al-Hurr bun Yazid. al-Hurr bun Yazid bokk na ci shujaan al arab, maanaam ku jàmbaare xeexkat la woon, bokk na ci xeexkat yu mag yi. al-Hurr bun Yazid daal di ànd ak junni nit ngir ñu dem dogaale Xuseyn, tere ko mu bañ a agsi Kuufa. bu muy ñëw mu taseeg al Xuseyn ci place bu ñuy wax al Qaadisiya. léegi foofu ba mu taseeg al Xurr bun Yazid, Xurr bun Yazid ni ko foo jëm? mu ni ko Iraq laa jëm. mu ni ko nag Iraq moom du ma mën a bàyyi nga àgg fa. mu ni ko ñoo jaayanteeg man. mu ni ko nag Iraq maanaam jaayante googee ñoom fecc nañ ko, maanaam war nañ la. Muslim ibnu Aqil rey nañ ko, jeex na, mbir mi jeex na, intaha. léegi nag dellul Màkka. léegi foofa doomu Muslim ibnu Aqil ak ñam àndal ñoom dañoo forcé daal ni ñun duñ dellu, comme suñ papa rey nañ ko, dañuy continuer jëm Kuufa fayul suñ papa. Xuseyn fekk si leen ci loolu, ñu bëgg ñu daal di dem. mu daal di Xuseyn fekk si ñu bëgg a dem. al-Hurr bun Yazid te kale ko. léegi nag muy fu mu bëgg a jëm mu kale ko foofu, maanaam Hurr bun Yazid songu ko, dóoru ko, defu ko dara, dafa ni ko rek tee ngaa dem bala maa yàlla nattoo ci yow, maanaam bëgguma laal dara ci yow. ndaxte Hurr bun Yazid xam na kii ban nit la, xam na mooy kan. foofa maanaam Xuseyn heure fu mu bëgg a dem rek Hurr bun Yazid téye ko moog ñi mu àndal. Xuseyn ni ko daal di wax Hurr bun Yazid ni ko sakilatka ummuk maada turid. sakilatka ummuk arab daf koy wax, maanaam mooy yàlla na nga faatu, yàlla na la sa yaay ñàkk. loolu arab daf koy wax. ba mu waxee loolu Hurr bun Yazid moom it mun la wax Xuseyn ni ko yow tamit sakkal ko ummuk, ndaxte yaayam mooy sayyidatu nisaa il alamin. waaye dañu ko ama wallahi law gayruka yaquluha lii min al arab wa huwa ala misli الحال التي أنت عليها لأقتصن منك ولما تركت أمه. maanaam bu fekkoonte ni keneen wax na ma ko lii fekk mu ne ci circonstance bi kon la aqtasanna minhu walama taraktu ummahu. bu ma ko kenn waxoon ku dul yow dinaa fayu wax ji ma wax ba pare fayu ci yaayam sax nag. waaye nag mu ne ko walakin laa sabila ila dikri ummik illa bi axsani ma naqdiru alayhi. allahu akbar. waaye nag mënumaa wax ci sa yaay dara lu dul ni wax ju gën a rafet moom laay wax. am na riwaay bu mu naan maada aqulu wa ummuka sayyidatu nisaa il alamin.
kon xam na ki muy waxal mooy kan. loolee Xuseyn di maanaam di musa Xur bun Yazid di musaayara ak Xuseyn maam di ko kare noonee ñuy dem ba ak ci ab place mu ne ko fii fan la Xuseyn daal di fii fan la ñu ne ko fii Karbala la Xuseyn daal di karbun wa balaa kon Xuseyn xam na ni waa Kuufa war nañ ko surtout nag bi nga xam ne lettre bi jógee ci Muslim ibn Aqil avant ñu koy rey lettre bi agsi na lettre baa ngi naan ko inna ahla al-Kuufa qad kadabu irji bi ahlika fa inna ahla al-Kuufati qad kadabuuka wa kadabuuni wa laysa li kaadibin ra'yun mun ko dellu waa Kuufa nax nañ ma fen nañ la fen nañ ma fi ab fenkat nag du am benn xalaat bu taxaw kon nag dellul yaag sa waa kër foofa biñ nekkee foofu fekk booba ndeysaan laata loolu al-Hurr bun Yazid mi ngi naan ko demal ci Yazid wala nga dem ci benn place far nag Ubaydullah ibn Ziyad yónni Umar ibn Saad mu yónni ko boole ko ñeenti junniy soldaar mu ñëw renforcer ci soldaar yi al-Hurr bun Yazid kon muy juróomi junni foofee nag mu ñëw kon léegi Umar ibn Saad moom mooy njiit li léegi Umar mii kat doomu Saad ibn Abi Waqas subhaanallah Saad ibn Abi Waqas as-saxaabiyul jalil nga xam ne bokk na ci fukki Yonent bi ni àjjana lañ jëm maanaam Umar ibn Saad mënoon naa maanaam ci wàllu jege ñaare foofu moo fu gën a jege al-Xuseyn ak ni papaam meloon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ni Yonent bi meloon ci Saad ibn Abi Waqas wante doomam jaarul tànki papaam doomam moom Ubaydullah ibn Ziyad la jox bopp léegi moom ba mu ànd ak ñeenti junni nit ñooñu mu ñëw fekk si al-Hurr bun Yazid léegi nag ñu ne ko nag yow doo mën a dem doo mën a maanaam Iraq moom bu ko xalaatati pour dem Kuufa loolu mënut a nekk léegi al-Xuseyn bi mu demee ba xam nag moom dem Kuufa mënatu la nekk dem Kuufa jeex na mënatu la nekk ndaxte moom ñi mu àndal ñaata lañ juróom-ñaar fukki nit 70 personnes mënut a jàkkaarloog 5000 personnes te 70 yooyu ay jigéen lépp ay doom lañ ak ay magam ak ay doom ak ay rakkam ak ay doomi rakkam ak ay doomi baayam ak ay jigéen ay soxnaam ak ay sëram ñii ñooy mbooloo mi kon xeex du mën a nekk Xuseyn daan kon nag léegi li ma bëgg mooy dama leen di proposer ñetti mbir ngeen tànn ci benn ngeen bàyyi ma dellu màkk jeex na bàyyi ma dellu ñu ne ko beneen bi mu ni beneen bi ngeen bàyyi ma dem ci Yezid léegi bàyyi ma dem ci Yezid ca Sham bu ma dee ma jaayante moom amul problème mbir mi daal jeex tàkk bu ngeen ko mënul bàyyi leen ma dem ci maanaam bépp base jullit fu jullit ñi nekk rek ma dem fa xeex fi sabilillah ma dem xeex ci fi sabilillah mu dem jamono jooju nag moo tolloog fukki fan ci weeru muharram ñu naan ko tamxarit wante nag ma ni tamxarit
amul benn relation ak rey Xuseyn dafa tombé rek dafa tombé amul benn relation ndax boo seetloo Xuseyn mi ngi génn Màkka juróom-ñetteelu fan ci aj gi maanaam ci weeru tabaski ba ne gannaaw suba la ñuy tabaski ca la fa la jóge xam nga am weer ci yoon wi ci diggante bi maanaam réew ak réew la réew ak réew la Saoudia Arabie Saoudite ak Irak diggante boobu loolu lépp nag mu koy mu war ko fas mu am weer ci yoon wi xam nga dañuy nelaw ak yeewu di fanaan di yeewu ba mu mat weer maanaam weeru lëmm def na ko ci yoon yi ci la agsi maanaam àggul Kuufa sax ci la ci Qaadisiya la agsi ba Karbala daal ba Karbala bi mu dee ba xeex bi di commencé loolu lépp weer la ak ñaari fan bisu fukkeelu fan ci weeru muharram weeru tamxarit léegi mu ni leen nag ñett yii tànn leen ci benn ñu ni ko nag kon la ñuy def mooy nga yónnee yow ca Yazid wax ko lii ñun ñu yónnee ca Ubaydullah ibn Ziyad maanaam lu tax maanaam al-Hurr ibn Yazid ni ko yow lu tax waxu woon lii bu yàgg boo déggee maanaam Hurr ibn Yazid nag Yazid bi may wax ni Hurr ibn Yazid du Yazid ibn Muawiya de beneen waaye bu tudd Yazid rek moo am doom tudd Hurr boobu nag moom laay wax mu ne ko lu tax waxu woon lii bu yàgg waaye ñëw ba agsi actuellement nii mbir mi léegi dafa am ay changement yu am léegi nag duñ la mën a bàyyi nga dem ci ñett yi benn lu dul ni Ubaydullah ibn Ziyad moom mooy joxe ndigal loolu léegi nag dañuy yónnee ca Ubaydullah ibn Ziyad bu ko defee mu wax ñu lan mooy li nga xam mooy xalaatam ci loolu léegi Xuseyn yónneewul ci Yazid wante ñoom yónnee nañ ca Ubaydullah ibn Ziyad bañ ca yónnee ñu daal di mu daal ni moom ibnu Ziyad daal ni wax leen Xuseyn na seet ñett yooyu bu ko ci neex na def xam nga kon ba fii rek Ubaydullah ibn Ziyad kon maanaam xaw naa tane ba fii kon Ubaydullah ibn Ziyad mën nañ koo xaw a layal tuuti kon ba fii amagul problème xanaa li mu rey Muslim ibn Aqil ak Hani ibn Urwa kooku mën na koo layal ñoom dañoo génn pour jéemoon koo rey wante Xuseyn def ko dara waaye tamit deful dara Xuseyn nee na ko na dem ba maanaam ba ci heure bii may waxee nii ci xista bi fii mu toll nii mooy deful dara Xuseyn maanaam d'accord na Xuseyn dellu Màkka wala mu dem ci Yazid wala mu am fu mu dem en tout cas bu mu dugg Kuufa te Xuseyn tamit loolu la bëgg wante gis nga àndandoo yu bon moo yàqal nit gis nga kilifa xista bi bokk na ci li gën a fés liñ ciy jànge mooy nit ki daa war di wut ay àndandoo yu baax yu rafet xalaat àndandoo yu rafet xalaat yu set xol yoo xam ne seen ay xel dafa set wecc mu teg leen ci kanam ñu muus ñu baax ñu yiw mu teg leen ci wetam ñu koy xel waaye boo amee ay àndandoo yu bon boo amee ay bitaana yu taaliha ay àndandoo yu ay toogandoo yu boo xam ne kenn baaxu ci yow doo def lu baax mukk Ubaydullah ibn Ziyad lim defoo nii lu baax la mooy Xuseyn na dellu Màkka wala na seet ko neex dem waaye Shamura ibnu Zil Jawshan alxabiis ku bon kooku moo ni déedéet non lii kay day yomb lool na def lu ko neex déet comme ñëw na ba agsi kay yow tànnloo ko yow yaa koy tànnloo xanaa ko ñëw doo amir wax ko ni ko moom na ñëw ba ci yow comme agsi na fii daal moom comme ñëw na ba agsi fii te yow fi mu nekk yaa ko yilif na ñëw ba ci yow nga yow yaay seet loo koy def na ñëw ba ci yow bu mu dem ca Yazid bu mu dellu Màkka bu mu dem fenn ci yow lay ñëw léegi ñu ñëw wax loolu Xuseyn ni ko Ubaydullah ibn Ziyad nee na
loolu sax Samura mi ko wax moom moo Ubaydullah ni ko ba Samura ibn Zil Jawshan waxee lii mu ne ko yow de li nga wax mooy xalaat sax de na ko na ñëw ci man xoola Samura yow ci sa bopp jógal nga dem def loolu yow demal ba ca moom nga ni ko moom na ñëw ci man bu fekkente ni bañ na nag yow yaay njiitu soldat yi fa nekk yépp yow yaay njiit na nga xeex Xuseyn rey ko te fi ma la yebal nga dem fa fekk da ko yebaloon pour mu dem fu naan ray pour mu dem foofa nekk fa maanaam njiitu gox boobu. léegi Samura ibn Zil Jawshan daal di ñëw ànd ak ay soldaaram moom it ba mu ñëwee mu ni amirul muminin nee na yow Xuseyn ñett yooyu nga wax amul ci benn bu mu la ci permettre nga def ko lu dul nga ñëw ci moom mooy seet fu ko neex mu yóbbu la fa lu ko neex mu def la. Xuseyn ni leen yéen est-ce que yéen a ngi seen xel xanaa xamu leen ni ci kaw suuf si ibnu binti nabi benn ibnu binti nabi moo des ci kaw suuf mooy man ibnu Fatimatu bintu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam man maay nangoo nekk prisonnier man ak sama njaboot ñu ñëw ngeen jàpp ñu nekk ay prisonnier njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen li ngeen di wax loolu nekkul lu may maanaam du lu may nangoo loolu dee ma o gënal abadan loolu dee ma o gënal léegi al-Hurr bun Yazid après ñu ni ko nag ñaara fi nekk benn nga ñëw nga dem tastasir mooy lan nga ñëw nekk prisonnier ñu dem ba ñu jàpp la nga dem ba ca Ubayda ibn Ziyad yaag si ñi nga àndal wala ñu xeex ak yow mu leen loolu ma mënuma ko ñu ne ko al-Hurr bun Yazid moo doon wax ak moom wala Umar bun Saad juróomi junni nit nga nar a xeexal de juróomi junni nit nga nar a xeexal seetluwaat ko bu baax a baax mu ni waaw léegi may leen ma ci guddi gi ma xalaat damaa bëgg jaamu yàlla ma bëgg a julli ci guddi gi mu daal di julli Xuseyn ci guddi googu mi ngi julli di jaamu yàlla di ñaan yàlla ak di sàbbaal di sant yàlla subhanahu wa taala istighfar ndax xam na ni loolu ñu ko bëgg a def loolu du ko def te buñ ko deful dañ koy rey kon xam na dañ koy rey léegi nag am na nag riwaay boo xam Ibnu Kathir im na ni Xuseyn ci guddi gi dafa toog ak ñi nga xam ne ñooy ñim àndal ndaxte am na ñoo xam ne ay doomi baayam lañ am na ñoo xam ne ay doomi rakki baay papaam am na ñoo xam ne ay rakki boppam Xuseyn ni leen ñii man lañ soxla ñii man dong lañ soxla léegi nag li ma bëgg mooy yéen kenn ku ci nekk mën ngaa jaar nii ci guddi gi dem ndaxte yow soxlawuñ la man lañ soxla kenn ku mën ngaa dem léegi nag ngeen yóbbaale soxna yi ak jigéen ñi ngeen dem ndànk bu ko defee yéen ngeen mucc man ma toog te xam naa ne man dañ may rey am problème ñu rey kenn moo gën ñu rey ñun ñi ñëpp ñoom ñëpp daal di àndandoo daan ni ko soxlaatuñu dund ci yow mi bu fekkee sa bakkan dafay nar a des soxlaatuñu dund neexatul ci ñun moom kay dañ ñuy rayandoo ak ñun ñëpp ak yow wala ñu bàyyandoo ñun ñëpp ak yow waaye ñun ñu dem nga des loolu du sax lu ñuy xel da ko xalaat sax nag du ci kaw suuf si ñoom ñëpp ñu daal d'accord loolu ñu daal d'accord nan leen rey te ñoom góor ñi la ñuy rey góor ñi ñooy xëy jigéen ñi ñoo toog ne
biñ xëyee suba ñu ñëwaat ci Xuseyn ni ko loo wax da ngay nangoo nekk prisonnier ñu dem wala ñu xeex mun leen prisonnier du ma ko nangoo nekk du ko nangoo nekk maanaam mbaam mu tekkiwul dara Ubaydullah ibn Ziyad moom la Xuseyn kii nga xam ne ibnu binti rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ibnu Fatima Xuseyn jamono jooju mooy afdalu ahli al ard moo fa gën ci jamono jooja ki gën ci kaw suuf si moom la léegi moom mooy dem nekk prisonnier moom ak ay doomam ak ay rakkam loolu xel du ko kooku ñu rey la téeméeri rey moo gën Xuseyn daal loolu du lu may def léegi ñu bëgg a xeex al Hurr bun Yazid daal di wax ak Umar bun Saad ni ko yaa Umar maada tafal lu ngeen nar a def ñu ko xanaa xeex mun leen yéen xam ngeen li ngeen bëgg a def d'accord nañ ko tere mu bañ a dugg nañ ko tere mu dugg d'accord wante rey ki ngeen bëgg a rey xam ngeen bëgg a rey mooy kan ibnu binti rasulillah ngeen bëgg a rey de maanaam yéen xool leen li ngeen bëgg a rey li ngeen bëgg a def lan la man ngeen koo tere ni dugg bu bëggee dellu ngeen bàyyi ko mu dellu lu tax ngeen maa nekk léegi Umar ibnu Saad daani waaye Ubaydullah ibn Ziyad amir moo ko wax nee na loolu moo ko wax maanaam loolu ndigalam mu ne ko même bu dee ndigalam buñ maanaam lii buñ ko defee lim ñuy dikkal lim ñuy coûter après xam ngeen ko safara ëllëg yawmal qiyaama la ñuy xeex ak deretu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa xi man li ma gën a yéem mooy Umar ibn Saad papaam Saad ibn Abi Waqaas Saad ibn Abi Waqaas maanaam bokk na ci saxaaba yu mag yi bokk na yani subhaanallah min akbari awliyaa illah doomam tey moo ñëw naan day jàkkaarloo Xuseyn di xeex moom maanaam foofu la xol gën a tànge mu leer ko ni bu papaam ñëwaatoon bu papaam yeewoo woon ci bàmmeelam tey jii li muy jëkk a def mooy rey doom ji ba pare soog a demaat day rey doom ji ba pare maanaam rey doom ji te duggaat ci bàmmeelam donc loolu dana ko jaral waaye Umar ibn Saad gisatul lenn lu dul xeex ak Xuseyn léegi Hurr bun Yazid ci saase rek mu daal di ànd ak ñeent fukki nit dem daal di bokk ca soldaaru Xuseyn moom daal li man maa ngi dem non man kay lii kay du ma ko def di jàkkaarloog surtout Yonent bi di xeex ak moom du ma ko def daal dem bokk ca jeysi ca ñu ànd ak Xuseyn daal di allié ci Xuseyn d'accord ñeent fukki nit bariwuñ ci juróomi junni nit maanaam Xuseyn ñaata nar a xeex ñoom bari wuñu maanaam boo seetloo Hurr bun Yazid ak ñi mu àndal ak Xuseyn ñi mu àndal ñi war a xeex matuñu téeméeri nit matuñ ko léegi ba Hurr bun Yazid dee dem ñu ne ko yow yaa Hurr yaa ñu jiite nga bëgg a dem Hurr bun Yazid daani wallahi ana uxayyiru al-aan bayna al-jannati wan-naar falan axtaara ala aljannati shay'an abadan lan axtaara naar Hurr bun Yazid daan ni actuellement nii man dañ may tànnloo diggante àjjana ak safara àjjana ak safara lañ may tànnloo te man du ma tànn safara nag mooy lan xeex ak Xuseyn rey Xuseyn safara la nga ànd ak Xuseyn nga ànd di défendre Xuseyn ñu rey la àjjana la man nag maa ngi dem tànni àjjana daal dem ànd ak Xuseyn moom ak ñeent fukki nit xeex bi commencé sax boo ko waxee day mel ne maanaam dafa am ñaari mbooloo yoo xam ne ñoo tolloowuñ Xuseyn nag ku mënoon a xeex la lool sax xeexkat la bu mag moom Xuseyn te Xuseyn radiyallahu anhu amul lenn maanaam xaw a tiit defu ci dara xel mi dafa dal bi muy xeex moom àjjana la jëm xam na ne àjjana la jëm lu muy defar ci àddina bi àjjana la jëm léegi nag xeex bi commencé ñuy xeex léegi nag bi ñuy xeex ndeysaan Xuseyn ñi ànd ak moom
ñoom xeexuñu pour di song de kenn ku ci nekk yaa ngi ci wetu Xuseyn di ko défendre kenn ku ci nekk li nga bëgg mooy nga deewee ci kanam Xuseyn ñoom ñuy dee par kenn par kenn bi ñuy xeex nag kenn ku ci nekk yaa ngi ragal sa jaasi dal Xuseyn ndax xam nga gravité bi ci nekk léegi nag ñuy rey ñu ànd ak Xuseyn ay doomam ay rakkam ay doomi rakkam ay doomi baayam ñuy rey di rey rek rey nañ bu dee ci ay rakkam Abu Bakar rakkam la rey nañ ko Omar rakkam la rey nañ ko Ousmane Abu Bakar ibn Ali ibn Abi Talib rey nañ ko Muhammad ibn Ali ibn Abi Talib dañ koo reyaale Ousmane ibn Ali ibn Abi Talib Jaafar ibn Ali ibn Abi Talib Abbas ibn Ali ibn Abi Talib rey nañ ko ñoom ñëpp ay rakk Xuseyn lañ doomi Xuseyn ci boppam Abu Bakar ibn Xuseyn ak Omar ibn Xuseyn Ousmane ibn Xuseyn Ali al Akbar bokkul Ali Zeynul Abidin kooku moom rey ñu ko daa feebaroon bokkul ci xeex moom bokkul ci xeex mooy Ali al Akbar moom ñaari doom ñu tudd Ali la Xuseyn am Ali al Akbar ak Ali al Asgar Ali Asgar mooy Zeynul Abidin ak Abdullahi ibn Xuseyn dañ koo rey ci doomi Xasan yi sax Abu Bakar doomu Xasan dañ koo rey Omar doomu Xasan dañ koo rey Abdullah doomu Xasan dañ koo rey Alqasim doomu Xasan la dañ koo rey ak ci doomu Aqil yi Aqil xam nga Aqil mook Ali ibn Abi Talib ñoo bokk ndey ak baay Jaafar doomu Aqil dañ koo rey Abdullah ibn Aqil dañ koo rey Abdurrahman ibn Aqil dañ koo rey Abdullah ibn Aqil dañ koo rey Abdullah ibn Muslim ibn Aqil maanaam Abdullahi doomu Muslim doomu Aqil dañ koo rey Muslim ci boppam ñu reyaale ko léegi nag mu des Xuseyn moom donc kenn maanaam kenn ku nekk di ragal sa jaasi dal Xuseyn léegi Samura ibnu Dil Jawshan alxabiis daan ni sakilatkum ummahatukum yéen daal yàlla ngeen dee rek mun leen a song ki ngeen rey ko ci la ñu song Xuseyn dóor ko rey ko dagg bopp bi léegi nag kan mooy ki def mubasharatul qatl al Ashtar ak Samura ibnu Dil Jawshan ak Sinaan ibnu Anas an-Naxa'i ñett ñi ñoo def direct rey bi léegi ki nga xam ne moo dagg bopp bi mooy Sinaan ibnu Anas an-Naxa'i moo dagg bopp bi ñu ni Samura ibnu Dil Jawshan moo njëkk a songu dóor ak Ashtar ñu daal di dóor ñëpp ñu daal koy dóor songandoo dóorandoo ko rey ko daal di dagg bopp bi yóbbul ko Ubaydullah ibn Ziyad léegi subhanallah da nga ci jànge maanaam bon xol bu Ubaydullah ibn Ziyad bone xol boppu sëtu yonent bi ñu indil ko Ubaydullah maanaam moom au lieu bi mu ko gisee au lieu mu def ko dara ci yaram déedéet wante da ko teg ci kanamam nii jël benn bant di ko dugal ci gimiñ gi naan ko ay kii gimiñam gi moo rafet xoolaa rek signe bu rafet la amoon waaye gis ngeen di ko saboote benn waay ne ci wetam daan ñu ko inni ra'aytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yuqabbilu mawdi'a qadibika hada maanaam fi sa bant bi tege ci signam bi gis naa yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko fóon ba tey moo tax ndeysaan Muhammad ibn Sirin wala al-Hasan Basri nee na law kuntu mimman qatala Xuseyn thumma udxiltu al-janna lastaxyaytu an andura ila wajhi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan allahu akbar nee na bu ma bokkoon al-Hasan Basri wala ibn Sirin nee na bu ma bokkoon ci ñi nga xam ni rey nañ Xuseyn far yàlla def ma dugg àjjana billahi dinaa
rusa jàkkaarloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko xool lu tax ndax ni ma def ni ñu def waa këram ndax ni ñu def waa këram loolu nag maanaam da ci am loo xam ni boo ko seetloo ba seetlu ko lu yàlla dogal la lu yàlla dogal la mënoo ci dara lu yàlla dogal la wante da ngay seet Ubaydullah ibn Ziyad li mu def te li ko teg lu bëree bëri mooy ay xarit yu bon léegi lan mooy position Yazid ci Xuseyn mi génn àdduna xam nga lu bëree bëri ci ay wax maanaam sut na li nga xam ne tuur nañu ko ci Sénégal nee na Yazid moo rey Xuseyn Yazid défendre Yazid abadan yàlla tere xalaatuñ ko défendre Yazid du saxaabi te duñ ko mës a défendre nag Yazid am na ay manka yu bare yu mu def wante moom reyul Xuseyn de Xuseyn xam nga moo ko rey ashia Xuseyn chiatuhu ñoo ko rey maanaam Xuseyn waa chiaam ñoo ko war rey ko ñoo ko rey moo tax maanaam Zeynul Abidin wax na leen ko Ummu Kalsum wax na leen ko même sax al-Hurr bun Yazid nee na leen avant ñu Xuseyn avant ñu xeex mun leen yéen waa Iraq yéen a woo Xuseyn ba mu ñëw ngeen war ko bëgg koo rey ñoo ko rey lu tax ndax ñoom ñooy moo tax ngay gis li ñuy tuddee jayshu at-tawwabin parce que Hurr bun Yazid lu leen wax fekk ba nekkee Karbala mu ne leen ada'awtum hadha al-abd as-salih hatta idha ja'akum aslamtumuhu thumma 'udtum alayhi litaqtuluhu fasara kal-asir fi aydikum la saqakum Allahu yawma adh-dhama dangeen koo indi ba ñëw ngeen ba koo rey léegi nag lan mooy position Yazid comme li ñu wax ni Yazid du moom moo rey Xuseyn du moom moo digle ni rey leen Xuseyn Yazid nee na loolu moom bi ittifaaqi ahli naqli Yazid néewul reyal Xuseyn waxu ko wante nag yeble na ca Ubayda ibn Ziyad ngir na tere Xuseyn bu mu dugg ci wilaya bi nguur gi pouvoir bi bu mu ko yor bu mu ko jël waaye waxul fenn na ko rey au contraire waa kër Yazid waa kër Xuseyn dañoo jëm Yazid ab na leen yëpp ci Yazid ban demee Yazid daf leen teral te bi lii jàllee bi loolu jàllee Zeynul Abidin doon na dem ci Yazid après Xuseyn musta rëbb Yazid Xuseyn nee na bàyyi leen ma dem ci Yazid te loolu sax Ibnu Kasir indi ci Bidaaya wa Nihaaya daan ni Yazid di wax ni Yazid di rëbbu Ubaydullah ibn Ziyad daan ni lu tax ba mu waxee ni bàyyi leen ma dem ci Yazid bàyyiwu leen ko mu ñëw da ngeen ko waroon a bàyyi mu ñëw ci man li nga xam ni moom la boroom xam-xam yi saxal mooy ni bu fekkonte ni ba Xuseyn ne bàyyi leen ma dem ci Yazid buñ ko bàyyoon bu demoon ci Yazid dana ko baal dana ko baal lépp lu passé te dana ko teral lu tax ndaxte teral na ay doom après Zeynul Abidin après noonu wala Yazid de abadan gisoo bi ñu reyee maanaam Xuseyn ba pare Ummu Kulsum rakku Yazid ñoo bokk nday ak baay Ummu Kulsum bintu Ali bintu Fatima bintu nabi sallallahu alayhi wa sallam
dafa wax ak waa Kuufa ni leen yaa ahlal Kuufa ñëwul yaa ahlal Shaam de bu fekkonte ni Yazid moo wax Ubayda ibn Ziyad ray ko kon Ummu Kulsum dana wax ak Yazid wante dafa ni yaa ahlal Kuufa yaa ahlal Kuufa tabban lakum maa lakum xadaltum Xusaynan wa qataltumuuhu wa intahabtum amwaalahu wa waristumuuhu wa sayabtum nisaa'ahu wa nakabtumuuhu fa tabban lakum wa suxqan lii la Ummu Kulsum wax waa Kuufa ni leen toskere ñel na leen lu tax ngeen war Xuseyn ray ko jël alalam donn ko jël ay jigéenam waylakum atadruuna ayu dawaahin dahatkum wa ayu wizrin ala zuhurikum xamaltum wa ayu dimaa'in safaktumuuha wa ayu karimatin intahadtumuuha wa ayu sibyatin salabtumuuha wa ayu amwaalin intahabtumuuha qataltum xayra rijaalatin ba'da annabiyi sallallahu alayhi wa sallam wa nuzi'at arrahmatu min qulubikum ala inna xizba allahi hum algaalibuun wa xizba alcheytaani hum alxaasiruun kii Ummu Kulsum kan lay waxal chiatu Ali lay waxal chiatul Xuseyn lay waxal ñi àndoon ak Xuseyn ñooñu lay waxal ni leen waru ngeen Xuseyn rey ngeen ko jël ngeen alalam est-ce que xam ngeen yéen a ngi def attention ci lu bon li nga xam ne moo leen maanaam danger bi leen di yor est-ce que xam ngeen ko xam ngeen bàkkaar bu mag bi ngeen gàddu seen kaw bopp yi xam ngeen deret ji ngeen tuur xam ngeen nit ñu baax ñi ngeen toroxal xam ngeen xale yu ndaw yi ngeen jël ngeen maltraité leen xam leen ni rey ngeen góor ñi gën ci góor ñi après yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te maanaam yërmande ci boppam la ñu dindi seen xol yi waaye xam leen ni nag yàlla subhanahu wa taala maanaam yàlla ay ñoñam ñooy ñi nga xam ne xizbullahi taala yàlla ay ñoñam ñooy ñi nga xam ne ñoom ñooy gañe maanaam ñooy jël vainqueur ba àddina tukki ñi nga xam ne ñoom méngoog seytaane ñoom foo leen fekk dañuy perte après mu daal ndeysaan daal di wax ay abiyat shi'riya yu daw yaram ni leen qataltum axi sabran fa waylun li ummikum satujzawna naaran xarruha yatawaqqadu safaktum dimaan xarama allahu safkaha wa xaramaha alqur'anu thumma muhammadu ala fabshiru binnaari innakumu gadan la fi saqarin innakumu gadan la fi qa'ri naarin xarruha yatasa'adu wa inni la abki fi xayaati ala axi ala xayri man ba'da annabiyi sayuladu bidam'in gazirin mustahallin mukafkafin ala alxaddi minni daa'iman laysa yuhmadu bam ko waxee nag ñu commencé nag ndeysaan jooyoo jigéen ñu commencé jooyoo yoo xam ne ndeysaan jooyoo yu daw yaram foofa ndeysaan mu am benn waay bu jóg ci waa kër ci bani Hashim la bokk mu ni waaw yéen maada taquluuna in qaala annabiyu lakum maada faaltum wa antum axiru lumami biitrati wa bi ahli bacda mafqadati minhum usaara wa minhum durriju bidami ma kaana hada jazaa'i id nasaxtu lakum an taxlufuuni bi suu'in fi dawi rahimi ndeysaan yonent bi mun leen maada taquluuna in qaala annabiyu lakum maada faaltum wa antum axiru lumami lan ngeen di wax ëllëg bu leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ni leen yéen sama waa kër nan ngeen leen def gannaaw ba ma fa jógee lu ngeen tontu bu leen wax yonent bi maa kaana haada jazaa'i id nasaxtu lakum an taxlufuuni bi suu'in fi dawi rahimi ndeysaan Zeynul Abidin xam nga moom bokkul ca ña ñu rayoon moom ma nga fa
maanaam ma nga woon ca xeex ba gis na waaye bokkul ci xeex bi maanaam gis na ñuy rey papaam gis na ñuy rey te fekk booba am na ñaar fukk ak nangam gis na ñuy rey papaam gis na ñuy rey ay mbokkam waaye booba dafa feebaroon bokkul ci xeex bi léegi moom bi loolu jàllee dafa dem Kuufa di wax ak waa Kuufa ni leen ayyuha nnaas nashattukum allah hal taalamuuna annakum katabtum ila abi wa xadactumuuhu wa actaytumuuhu alcahda walmawaafiqa walbaycata wa qataltumuuhu wa xadaltumuuhu fa tabban lima qaddamat lakum anfusukum saw'atan li ra'yikum bi ayyati aynin tanzuruuna ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam id yaqulu lakum qataltum citrati wantahadtum xurmati falastum min ummati loolu boobaa lan ngeen lay xutba bi mi ngi ci téere al ixtijaaj li al imam Tabrasi min achia yéen dama leen di laaj est-ce que xam ngeen yéen a bind yéen waa Kuufa yéen chiatu Xuseyn di yéen lay waxal est-ce que xam ngeen yéen a bind ay lettre mu jëm ci sama papa ngeen dem war ko ngeen jox ko ay confiance fexe ba gañe confiance am lu ne ngeen dig ko ba pare ngeen def ko nii ban xalaat bu bon ngeen am ban bët ngeen nar a xool ëllëg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ban bët ngeen ko nar a xool bu leen yonent bi ne yéen de rey ngeen sama waa kër sama worma xotti ngeen ko yéen kon nag yéen bokk leen sama xeet bu boobaa lu ngeen tontu léegi nag mu gis waa Kuufa di jooy kenn ñii di jooy ñii di réccu waa Chiam di jooy di réccu mu ni leen tanuuxuuna wa tabkuuna min ajlina fa man alladi qatalana idan subhaanallah yéen a ñuy jooy de yéenay jooy tey kan moo ñu rey yéen ngeen rey ñu ba pare di subhaanallah Zeynab bint Ali Zeynab ba tey doomu rakku Umu Kalsum la Zeynab ba mu ñëwee Kuufa fekk leen ñuy jooy muy leen sax mooy noppi leen amu leen lu ngeen wax yaa ahlal Kuufa mu ni taqtuluna rijaalukum wa tabkiina nisaa'ukum falxaakimu baynana wa baynakum allahu yawma fasl qada lépp xoolal lii lépp Cham amu ci affaire bu Cham xam nga affaire u Cham am lépp waa Kuufa la waa Kuufa ñoom ñoo jox yéen ñoom ñoo jox Xuseyn ñoo ko jox ay confiance ñoo ne ko ñëwal boo dikkee téeméeri junni nit ñi ngi lay xaar ñoo ne ko ñëwal boo ñëwee téeméeri junni nit ñi ngi lay xaar ñëpp nag yow lañu àndal téeméeri junni nit lañ ko wax ñi ngi lay xaar ñu ni ko innama taqdimu ala jundin laka mujannada inna laka fi lkuufati 100,000 sayf ñu dem ba ni ko sax ida lam taqdim ilayna fa innana nuxaasimuka gadan bayna allahi taala gis nga subhanallah lii mi ngi ci téere Chia mi ngi téere Chia maanaam ñu ni ko actuellement nii na la leer ni téeméeri junniy jaasi mi ngi toog di la xaar pour défendre la pour jox la kii léegi nag boo ñëwul bu ëllëgee yawmal qiyaama dañ ko lay ak yow ca kanamu yàlla Xuseyn foog mu dem ndeke lépp ay war la woon ndekete lépp ay war la kon duni Yazid moo ni rayal Xuseyn déedéet Yazid nag lan mooy mawqifu ahli sunna wal jamaa fi Yazid mooy Yazid comme li Dahabi wax rek laa nasubbuhu wala nuhibbuhu laa nasubbuhu duñu ko laanu duñu ko ŋàññ duñ ko bëggit nag duñ ko bëgg léegi tax duñ ko bëgg mooy lan Yazid am na ay njuumte yoo xam ne yu bari yu mu def bokk na ci Yazid maanaam
Ubaydullah ibn Ziyad Yazid daf ko waroon a rey tax reyu ko daf koo waroon a rey lim defe mooy da koo laanu rëbb na ko xas na ko wante déedéet loolu doyu ci woon da koo na rey beneen bi waqaatul xarra bi amoon ci Madina loolu mere nañ ci Yazid loolu kenn du ci maanaam yi am na sax ñu koy laanu ci ahlu sunna lu tax parce que waqaatul xarra la du ni affaire yi Xuseyn de mais la amoon ci Madina moo gën a garaw foofu maanaam def li ñuy tudd couvre-feu def ko ci Madina di rey rek ñetti fan loolu moo gën a garaaw maanaam Yazid kenn du ko défendre waaye dañuy xool réalité bi am ñu wax ko rek nag du ni moom moo rey Xuseyn du ni moo Ubayd ibn Ziyad reyal Xuseyn déedéet wante def na yeneen tamit te tamit waroon naa rey Ubayd ibn Ziyad waaye nag subhanallah li yàlla na wa kazalika nuwalli ba'da zalimina ba'dan bima kaanu yaksubun Ubaydullah ibn Ziyad noonee lañu ko reye am na ku naa al ashtaru naxa'i moo ko rey ba pare jël bopp bi wékk ko ci jàkka ci moom Ubayd ibn Ziyad maanaam après bi yi jàllee am nañu ni al Muxtaaru Saqafi moom rey na al Muxtaaru Saqafi rey na képp koo xam ni laal nga ci ñi reyoon Xuseyn Xurr bun Yazid dañ koo rey adama juma Xurr bun Yazid ngeen baal ma Xurr bun Yazid moom dañ koo rey ànd ak Xuseyn moom sauvé na boppam ba bañ koy rey dafa rey da doon défendre Xuseyn ñu rey ko wante ñi nga xam ne rey yàlla alak na leen rey nañu leen Shamura ibnu Dil Jawshan dañ koo rey Omar ibnu Saad dañ koo rey Muxtaaru Saqafi moo ko rey ak Omar ibnu Saad Ubaydullah ibn Ziyad dañ koo rey ak képp koo xam ni laal nga ca affaire rey Xuseyn daal ku laaloon ca moom même sax Anas ibn Sina Naxa'i dañ koo rey ñëpp lañ rey maanaam bi yi jàllee yëpp lañu rey benn dañoo jóg benn sawra moo jóg rek benn rébellion moo jóg rek song leen ñoom ñëpp kenn ku ci nekk bis bu nekk kenn ku ci nekk bis biñ lay rey noonu lañ def ba ñoo ñëpp ñoo rey Ubaydullah ibn Ziyad nag moom yemuñ ci rey ko wante dañoo dagg bopp bi moom wékki ko ci jàkka ci gàttal lii mooy ak yeneen wante mënuñoo li duuf ci nag wi xajul ci cin li istishhaadu al Xuseyn daal ci gàttal mooy lii mooy li am na ay jàngat yu bari nag am na ay jàngat yu bari bari ñu ngi leen gërëm leen sant fokk rek ñu nettali yii lu tax day tax ñu gën a xam daraja yi waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam ahlul bayt yonent bi moo ñu digal ngir ñu fonk waa ahlul bayt nee na udakkirukum wa ahlu bayti udakkirukum allaha fi ahli bayti udakkirukum allaha fi ahli bayti udakkirukum allaha fi ahli bayti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo fàttali yàlla na ngeen ragal yàlla ci sama waa kër kon nag képp ko laal lenn ci waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow bala nga leen a jot ñun ngay jëkk a jot ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax ci seen rafetu teewlu wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu